mbokki Sénégal mbokki amateurs yi l'indépendance ça se fête ak Gaston Production mbokki Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba le 4 avril 2025 à l'arène nationale mbokki grand combat bu doy waar Lac de Guiers numéro 2 le Diato du Waalo l'enfant chéri de Guédiawaye moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru Ada Fass Jal Diop Sangoma waaye ci bés boobu mbokki Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu ndax am na beneen grand combat Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de Pikine waaye mbokk yi ci bés boobu Ndiaga Dollé dina fa jàkkaarloo ak Garga 2 Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garoga Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55 loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche point pour Sénégal ak diaspora waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee waa diaspora bi 14,99 euros entrée supporter mu ne 5000 francs amateur 10 000 francs annexe loge 25 000 francs loge officielle 50 000 francs sponsor leader mu ne 1xBet les Alip chocolat Dilia la RTS huile Kadi boisson King Café dibiterie Uba restaurant Localo la Lonase kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025 ñu jëm arène nationale ñu ànd ci nag ak Gaston Production. dëgg Ama Dia dëkk bépp nee nañ taxaw na yow nga taxaw fii tey naan na ay taxaw la taxaw na fii nga bay boy non ñëw naa fekk la ngay defar say mbaari xar Ama Dia nekk ci ay entraînement nga naan ay combat bi taxawul sama combat Ama Dia taxawul Ama Dia day sóob mais Ama Dia fu mu dem na combat bi taxaw na tapet la day duul maa yaa daw combat bi de merci maa ngi doon waaw la nga delloo avance da nga ragal Ama Dia wala lan la dama ko tapet waaw la ragal ci Ama Dia Ama Dia day góore de damay bañ mu dóor ma moo tax ma delloo avance bi mais ba nga xamee ñeme woo tam looy jëlee avance ba waa Pikine naan Malick Ndiaye wër fu ne ku nekk naan Malick Ndiaye am na combat waaw am na combat mais promoteur bi moo ma fay li may fay par dem ba ci biir boo ko wàññi loolu mënta ne Malick Ndiaye li nga bëgg am loolu moo yàq combat bi la ma yàq combat bi promoteur bi ka moo ko tëggoon Bamba Faye Bamba Faye waaw non Bamba Faye moom ku ko xam-xam ni day fay waaw fay tous ah moom la Malick Ndiaye da nga bëgg a yemaleeg sa bopp ay ñoom Ama Baldé ñoom bëgg a fayeeku ñoom Ama Baldé di fayeeku loolu tax Aziz Ndiaye da ko tëgg wala yaa ma gën a xam kan tëgg ko nga ne nga ne kan tëgg ko Aziz Ndiaye da ko tëgg yaakaar Ama ay Dia Bamba Faye du ñu fay moo tax Malick Ndiaye mbëru ñaata nga avant tout man waaw ku ma fay 4 millions 5 millions mu bëri 4 millions 5 millions Malick Ndiaye seer nga de ah seeru ma mais est-ce que di nga dugal loolu yow di nga dugal waaw loolu man bu ma jógee Pikine jóg nga naa mën a ne man la Malick Ndiaye yow la Malick Ndiaye 37 promoteur bi dafa am ko yàq xelam mais man bu ma jógee bu ma jógee Pikine day jóg dafa am ku déggoo ma de xanaa diggante syndicat ba fii rek 7 car mun na fi jóge waxatuma la ak Gunge Malick Ndiaye waxatuma la ak Ecotaf waxatuma la ak ginnaaw raay sama mafia bi Texaco sama mafia bi Ridis te promoteur bi dafay xaar déggoo li ma la wax man Malick Ndiaye bu ma jógee Pikine jóg de waaw leer laa la wax waaw loolu maa ci xam dara man Pikine dafa am fu ma teg de ma am fu ma leen teg lu leer laa la wax nga fekkee ba am ku yàq sa xel lu may dugal Ama Dia du ko dugal lu leer laa la wax waaw Pikine bëgg nan la de Pikine bëgg nan man jógee ay daanaa ne may jëndal 5 bologu bee 10 bologu bee am naa nit yooyu yow kon yow Bamba Faye booy wër di wax loolu da ngay waaw yow bul wax bu ma la rusul woon sax non waaw yow dafa mën a waaw non garaaw mais wuy ma mais Ama Dia bu beneen promoteur taxawoon tey pour tëgg sa combat ak moom pare naa pour bëre ak moom barke maam Serapal ak état bi waaw yow bàyyi ma nga naa ma ak état bi mais dégg naa Malick Ndiaye li muy gën a tuuti man amul lu muy gën a tuuti maa ngi si diini maa ngi entraîné chaque jour laa la wax damay woor lu leer laa la wax mais dégg naa ni mu toll nii doole gi ëpp na déggoole ma la xoolal samay loxo man damay jóob déggoole ma la de voilà jóob ma volume nag physique bu métti laa nekk physique bu métti voilà jooboo volume non te bu la neexoon toll ni gars yi toll waaw li may dox di toll gars yi toll ku ma si jàpp nga xamante ne moo doole man physique laa entraîné jëlu may protéine jëlu may pot bu ma neexee une semaine ma toll du ma neex waaw loolu mooy la mais naka Pikine
waaye Pikine a ngi nii rek. di neex rek. tey gis naa benn vidéo boo xamante ni macha allah ba ma ko gisee moom wax dëgg yàlla. sama xol dafa sedd. sama yaram daw mu nekk loo xamante ni lu Pikine doon xaar la. mu nekk loo xamante ni Pikine ñëpp bëggoon nañ ko. waaw muy lan mu nekk vidéo bi nga xamante ni Sokh seeti na magam. Eumeu Sène ci benn salle ñoom ñaar. ñu toog waxtaan. mën naa ni sax presque bokk entraînement tey image boobu noonu. image boobu lu rafet la. yow image boobu doo tax a di ma ko laaj ndax parce que Malick Ndiaye ñaata yoon la woote loolu. waaw am na ci solo. sa woote bi daa mel ni nag def na kii. non amul def na kii dañ ma déggul woon. Pikine dañuy bàyyi benn affaire dañuy bàyyi ba affaire def nii ñuy commencé dañuy gis dëgg. duñ ci jàppale Malick Ndiaye dem ba affaire bi def nii ñuy soog a génn di wax. man gëwuma loolu. waaw. man Pikine bu ànd bokku ndey bokku baay man loolu laa gëm. loolu laa wootee. bu dee dëgg la dañuy contact suñu biir. mooy yoon. man loolu laa wootee. mais si ñoom la desoon. mais lan moo xew. lan mooy problème bi parce que bëggantewuñu. wóolantewuñu. loolu nag du Pikine. voilà combat Eumeu Sène bi man lu ma bëggoon. Pikine gi yëpp. muy Jacob Baldé. Prince. Pokola Baldé. comprends nga yow. Ndiaga Thiam. mbëru Pikine yëpp Baldo l'an 2000. Jara 2 ak ñoon kii nu mu tudd waaye Tyson 2 Doudou Sané Zambala ordinateur ñu ñëpp ñuy ànd di entraînement di jàpp di contact loolu bu amul Pikine barke maam Seera Fall billaay wallaay watalaay Pikine du dem fenn buñ demee dañ leen di daan maa la ko wax daa mel loolu nag feeñ na ci combat Ama Baldé dama ka wax ba sonn yow déen bàyyi leen ma xelaa yéen journaliste ay seytaane ngeen astafurlah waaw luñ def ay seytaane ngeen ñaata sorti lañ ci def mën a gaw waaw def nga cee sot boobu kay waa Pikine ñoo pour cent Pikine pour ànd pour bokk ndey bokk baay waaw lu passe suñu ginnaaw da ngeen di ibbi pôle mbale dugal ko ci waaw te fàttali nekk suñu ginnaaw bu dee dëgg la nañu ànd di contact suñu biir kan moo ko woote Pikine waaw yaa ngi ko woote de kan moo ko woote Pikine yow mii taxaw voilà kon jeex na après weeri koor gi commencé fekk si wut yaa xam koo mënti doon bu ko doon mbëru Pikine ànd bokk ndey bokk baay lañ ko def bu dee dëgg la ñëpp nañ contact suñu biir mbër bu ko ci bañ astafurlah mais commencé na Sokh kii commencé nañ ko amul yooyu mbër yëpp la Pikine la lii dëgg la du ay caaxaan du affaire naa fekk bu fekkee dëgg la dinañ ci xam dara bu fekkee du dëgg nag na Pikine waaw yow doom na tas Pikine moom ëpp naa tas combat bi ngeen am combat capital ngeen am de bàyyi ma combat capital bi nag ma ne la sama ay ju topp ci ginnaaw Eumeu Sène jox ko cër mu doon suñu mag ñu jox ko cëru papa mu doon suñu papa sax ñu ànd ak moom jox ko cër jiital ko ñun écurie Pikine yëpp mu taxawuñu comme taxawooy rak ànd ak ñun ñuy entraînement di contact suñu biir ñun ñëpp loolu boo amul Pikine seen waa yow ba xaaral weeru koor gi passé bu passé lépp leen mais naa la xamal leen de mbaa xam nga ni tey Franc bu duggaatee Pikine daan Eumeu Sène Pikine dañ koy def unité 27 mooy loolu Pikine ay tas mooy mottali tay mooy mottali parcelle unité 27 Pikine looloo gën a dee sax nga naa ma la ne yow boobaa da ngaa baax rek bu Franc daanee Eumeu Sène dama ne lu may woote gars yi bu xam nga Lañang nee na moo ngi ci ginnaaw Malick Ndiaye waaw Lañang mooy Eumeu Sène mooy porte-parole Eumeu Sène waaw kon Eumeu Sène moom bu nangu na boot sama ginnaaw si lu ma woote te mooy magu xale yi te mooy dëgg te mooy magu xale yi waaw waa léegi nag combat Eumeu Sène bii nañ bañ a gis bañ a gis loolu man dinaa ko woote dinaa ko dox mais mbër bu toog yaa yàq Pikine dëmm nga doo Pikine waa ndax dañu woote ànd bokk ndey bokk baay bu dee dëgg la ñu ngi ànd ñu ñëpp di contact suñu biir bu dee dëgg la lan moo tax mënuñu entraînement suñu biir parcelle suñu la ko gisee mais pourquoi mën a parcelle dañoo dëggu ñun dëgguñu dëggu boobu nag mooy am Pikine bu nangu dëgg na Pikine tas ëpp naa tas waaw non amul ëpp naa tas nañ wax dëgg te yàlla tax macha allah na Pikine tas nañu jàppale Eumeu Sène topp ci du jàppale Eumeu Sène jàppale Pikine la ak jàppale suñu rax ndax booloo boobu bu amee ñun suñuy rax lañuy jàppale macha allah lu ci mel ni Pokola Baldé lu ci mel ni Prince tonnerre yi ñëw dañu am doole seen bëre day gën a yokk ndax parce que Malick Ndiaye lu mu yor du ko bëre Prince lu mu yor du ko bëre du benn bu ñu yàgg di jàppante di contact dinaa dem ba Prince lu muy jël di ko bëre man dinaa ko yokk ci man Pokola lu muy bëre dinaa ko yokk ci man Pokola Prince lu muy bëre di ñu yàgg contact dina ko yokk ci moom kii jël lu muy bëre lu mu mënul woon yokk ko ci moom mais lan mooy problème bi ba loolu mun taam mbëri mag yi laay waxal kala ndax ak jaru ko xaaral weeru koor gi jeex billaay wallaay di nga gis Pikine bu bokk ndey bokk bàyyi wóolante te ànd di entraînement suñu biir te ànd du contact suñu biir topp suñu ginnaaw mag Eumeu Sène mais ku ko ci bañ mat non jaru ko man alxuraane ka man dama bëgg Pikine mel ni Parcelles mel Guédiawaye mel ni Parcelles mel neemu mel bu ko defee lamb ji gën a neex bu ko defee kuñ ci daan du ne ay mbokk ma ko seetaan ay mbokk ma ko nangam
affaire day mbokk Pikine bu ànd bokk ndey bokk bàyyi xaj ñu ci kenn. ba ma koy wax yàgg na. dëgg la problème mu Pikine laay wax. déggoo la nga la wax man avancement Pikine laay wax. kese man wax ma lay ariloo Pikine. xooluma ci kenn lu ma waay jox. xooluma ci lu ma waay defal man Pikine ma ñor man Pikine laa bëgg doomu Pikine laa fii laa juddoo fii laa màggee fii laa ràññee. mais faay bi laa xam. mais parcelle yi lay jooyloo léegi bari na. parcelle waaw mais sama jooy jeex na. waaw la moo koy jeexal. non dafa jeex rek dama ko xam. laa ilaaha illallah. te Serigne Touba mbër dootul génn sama rongañ man Malick Ndiaye. mbër Pikine. dootul génn sama rongañ. non. maanaam dootuñu daanu. dootul génne sama rongañ man Malick Ndiaye laa la wax. loolu lu muy tekki dootuñu daanu wala danaa jaral. non amul dootuñu daanu ndax parce que man la sama yi man lu ma bëgg Pikine bu amul Pikine man bëri yi li jën tuumu leen. faalewu ma leen. daana la wuy si kenn jarul ma si may sonn tant que ànd ñu ñoom seen biir bokk ndey bokk baay. ànd di kontaan ñoom ñëpp seen biir. ànd di jàppante. topp ci ginnaaw Eumeu Sène xam ne suñu mag la. suñu papa la sax. ñëpp ànd ñu igri Pikine yëpp topp ci ginnaaw déglu ko. comprendre nga fooyee yow. ànd ak moom. ñun ñëpp ñu ànd di entraînement di contact suñu biir. man Malick Ndiaye loolu laa woote Pikine. mooy yoon macha allah. comme ni ko Sokh defee ne ko ñeneen ñi ñëwee. bàyyi ñu ko Sokh defee. waaw Sokh dem na ñeneen ñi ñëw. bàyyi ma nga naan may bàyyi na ko Sokh. mais Sokh dem na. waaw ñaata at man ma topp sama yor sama. mais est-ce que nekkul Sokh sa wax ji la dégg moo tax mu def li mu def. waaye ma la Sokh sama raq la man Sokh fu mu ko jaarloo Sokh ñëw na bu yàgg. ndeysaan. man Sokh xolal taxam maa ngi woon këram. ndeysaan. yaa ngi may dégg waaye yow. moo pël yàlla na leen yàlla defal jàmm. amiin yaa rabbal aalamiin. waaw yàlla na leen yàlla defal jàmm. amiin rek yaa ma gën a xam sama rakk la. macha allah déggoo ma la wax rek. mais lii sañta bañ la. muy Ama Baldé muy Boy Niang muy Sokh. muy l'an 2000. dama ne la ñoom duñu Pikine ay Ama Baldé ay Boy Niang ak ay Eumeu Sène yi. duñu Pikine kuy Pikine. Pikine xoolal ay l'an 2000. Valdo comme renfort yow Prince Pokola Baldé Ndiaga Thiam. Tyson 2 Ndaye Doudou Sané. ordinateur comme renfort yow kii. ordinateur. ngeer bu zap. comme renfort yow. kii waaye Alliance Baldé. ñun ñooy Pikine. ñun ñooy Pikine ak ñun Eumeu Sène ñëw teg si loolooy Pikine. mais bàyyi leen doon Pikine di tudd Tonnerre tudd kii non. di fàtte ñu ndaw kon ñoom nañ demal amul Pikine amul ndaw Pikine ñëpp ay jàmbaar lañ. ñëpp ay mbëru mag la. xale yu ndaw yi sax ay jàmbaar lañ. macha allah voilà mais ci kaw Pikine ba ànd bokk ndey bokk bàyyi. mais Baye Fall lii buñ ma ci wuyee barke alxuraan Pikine day déranger. yàgg naa la ko wax. macha allah mais yéen a ngi waaj la 4. la 4. l'expérience face à la jeunesse le 4 xamoo kii bëri. waaye damaa xam kuy bëri. le 4 avril bii ñu jëm. xaw ma ko de. ay la combat xanaa laa ñor maa waaye xaw ma kuy bëri la 4. Prince Modou Anta. Prince Modou Anta kon dat bi kii nañ ko ba jàppaat nañ ko waaw. yëgu ma ko dañoo ajoon làmb ji. léegi ajowaat nañ ko jàpp ko la 4. waaw la 4. waaw ñëw jàppale suñu rakk rek. ndax parce que ñun ay prince lañ ay booy lañ dese. booy Tonnerre ndaw yi nii. ñoom lañ dese mais Prince mën na dara ci Modou Anta. waaw li tax pourquoi mënul dara ci Modou Anta nag champion la. waaw ndaanaanu bëri kat la. waaw looy wax Prince champion la xeexkat la. ragalut de. voilà mais. te daa voyage ñëw ñu gis leneen. mais expérience rek mais ay voyage gis leneen ñun waa Pikine ñun loolu jaaxaluñu. loo mën a mel ak xeetu bëre boo mën a yor. barke maam Seera Fall loolu jaaxaluñu. tey boo xam kañ la ñuy jaaxal nga am sa combat ba pare dem beru sa beru. mais ba doo wootee rek gaañ xam-xam yi bëri na tey di nga digal Prince mu ñëw ne day fete Modou Anta dox ci kawam jële ko. non loolu lu ñuy liggéey la. waxtaane ko ñëw jour ji Prince ñëw jëf lu muy jëf ñu dem si ñoon mais nekkul loo xam ne dañ koy wax nii. waaw macha allah. Sarak Pokola Baldé ku ne xam ne am na combat digganteem ak Diène Kaïré. waaw jamono ji mu nekk ci ay jafe-jafe nekk ci loxoy yoon. tey Pokola Baldé ba nga yëgee ni am na jafe-jafe ak yoon tey. ban yëg-yëg nga ci am ak nan nga ko yëgee. ab sant yàlla rek. sant yàlla. xam ne yàlla moom lu mu def rek la daa gën. waaw ndax parce que yàlla moom. day def loo xamante ne luy defar lay doon te man lii gisuma luy yàq la. ñëw dama gis ne loo xamante ne luy defar la. voilà macha allah luy defar la bu ñëwee dina gën a xam fu muy teg tànkam. dina gën a xam fu muy taxaw. comprends nga yow. di ko ñaanal jàmm rek. champion la. te day ñëwaat léegi si kàttanu yàlla ak yeneen bi. ndeysaan moog ñang baalo. waaw moog ñang baalo waaw. ndeysaan tey sarax yooyu lan nga leen di digal. kan ak ni ñu mel ci xolu nit ñi. kooku ni leen làmb joxee bopp ku ci mel ni ñang baalo ak nga xamante ne mooy Pokola Baldé. waaw tey ñu leen di dégg ci. ñang baalo amul lu ma koy conseil déggoo ma wax man Pikine laa dëkk ñang baalo fu mu dëkkee. parcelle. waaw na ko waa parcelle conseil. mais dafa am problème ak waa yoon. en tant que sarax. ak waa yoon. waaw comme nan.
dañ koo téye yëgoo loolu. ah yow bay yow man damaa lijjante ay ñang baalo dana may ñang baalo. non Malick Ndiaye daal mais kon looy conseil Pokola bu ñëwaatee. Pokola amul lu ma koy conseil Pokola lii lu baax si moom la lii luy defar la doonul loo xam ne liy yàq la. dégg la ma la day tax bu ñëwaatee rek xam fu muy teg tànkam bu baax a baax. am na ñu ne daa war a changer ñi muy àndal ak. non amul changer ñi muy àndal ndax parce que ñi muy àndal dafa loolu ñu ko dara loo xamante ne lu koy lor la. dëgg la Pokola booy gu muy àndal ay booy mengaa lay àndal ay booy cee. lu ci mel ni booy sama booy ay booy torok ay booy galas ay booy menga comprendre ko yow ay booy waaw booy ñoo ko dar ñoo topp ci ginnaawam te booy dañ ko bëgg rek te yàlla tax te booy duñ ko digal lu bon duñ ko def loolu bon comprendre ko yow booy boo waxee Pokola sañu dal sa kaw barke maam Seera Fall kon sant yàlla macha allah comprendre ko yow Pokola daal dañ koy ñaanal liy jeex gaan mu génn nekk si lu muy nekk fekk gaa mu génn nekk si lu muy nekk Pikine ba ànd bokk ndey bokk baay moom laa wootee barke maam Seera Fall weeru koor gi buñ ci génnee dinaa dox loolu mais loolu bu mënu nekk mbër bu toog kala naka kasaf a yow non waay billaahi wallaahi watallaahi dinaa dal sa kaw te dinaa ne bu amatee kii diw bu amatee combat waaw Pikine bu kenn dam ndax parce que dañoo woote ànd ku yàq 100% da ngay génn ànd bokk ndey bokk baay lañ wootee bu dee dëgg la ñu ngi ànd entraînement suñu biir loolu lañ wootee bu dee dëgg la ñu ngi ànd contact suñu biir Malick Ndiaye loolu lay jox après koor gi mais mbër bu ko bañ dëmm nga bu ko ndey Pikine safar te dinaa dal waaw yow ba ma mais Reug nee na bëréewut ak yéen le 29 juin date bi leen promoteur bi jàpp Reug Reug moo moo xam nee na bëréewut ak yéen le 29 moo xam mais Boy Niang pare na pour le 29 de daa mel. Boy Niang pare na moom ci état mu ngi liggéey champion la sama fils la. ndaanaan la. Boy Niang waaw mu ngi préparé Reug Reug bu yeboo yow nga pare bu baax a baax a baax. waaw di wax doomu Pikine yëpp nañ préparé Boy Niang jàppale ko ak Prince. ak Eumeu Sène moom ñun suñu papa la. ah combat bi de la Pikine di nekkee unité 27 Eumeu Sène ba mu continué di nekk Pikine. Eumeu Sène xanaa mu bañ a déglu Malick Ndiaye ànd ak Malick Ndiaye mais de bu dégloo Malick Ndiaye mën na la samaay te lañang sax mooy porte problème. te lañang génn na man pare naa Malick Ndiaye lu mu doon wootee pour Pikine ñu ñëpp di entraînement suñu biir du contact suñu biir. man pare naa pour topp ci ginnaaw Malick Ndiaye pour dooleel ko kon Eumeu Sène la. kon ñu si des la. waaw ku ko ci bañ nag di nga xam ne lay lépp dëgg la Pikine kenn dootu la supporté. boo amee combat waa Pikine kenn dootu dem ndax yow dëmm nga. dañoo woote ànd bokk ndey bokk baay bu dee dëgg la ñu ñëpp dañuy ànd contact suñu biir. bu dee dëgg la ñu ñëpp dañuy ànd entraînement suñu biir. mbër bu ko ci bañ billaay wallaay bu amatee combat. kenn du ko topp man. conférence de presse laay woo ne mbër mi moo ko bu bañ ne waa Pikine bu amatee combat bu ko kenn topp kii dëmm la kii bëggul Pikine bu ànd bokk ndey bokk baay bëggul Pikine buy entraînement suñu biir bëggul Pikine buy contact suñu biir kooku ku ko bañ kay jarul doo amatee combat bu waa Pikine bu kenn dem. mais ana Ama daa laaxatu de. waaw Ama mu ngi fi. dégg naa jëleen bi naqari na la. ah ñun ñëpp la naqari. la moo daan Ama. ñenn ñi ne nee nañ ñàkk entraînement. waaw ñun ñëpp man daan xaw ma lu ko daan mais ñun ñëpp la naqari. mais du ñàkk entraînement. ñun ñëpp la naqari. ñun ñëpp daal la naqari. macha allah. Ama daal moom wax dëgg yàlla moom wanewul affaire rek jàmbaar si biir géew bi quoi affaire rek tàppat la wane. voilà wanewul jàmbaar. non gisuma ko. Ama ba ma doon gis. mu wane giita ngaa si biir géew. non combat bi non gisuma Ama Baldé boobu. gisoo Ama boobu non. la moo mën a defaat Ama boobu ñëwaat. waaye moom xam na lu ko manqué. mbër bu nekk boo wéetee yow di nga xam lu la manqué yow. macha allah. am na solo. waaw fu may jeexalee ak yow yaakaar naa ñu ngi ci weeru koor. waaw yaa ngi woor. bu baax a baax. ñaata fan nga amagum. barki maam Seera Fall benn koor laa si dogagum. benn fan nga dog. waaw lu la dogloo. lu ma dogloo dama doon xeex. xeex. waaw. xeex lan. xeex ak nii. man damay xeex. man kenn du ma tooñ ci mbedd. mais maa ngi looy wooree ba pare tam di xeex. man bandi laa. mais xanaa daa metti nga dog. déedéet. xeex moom mënut a dog koo non du metti sax. du metti sax xam nga rek yaa ma gën a xam. mais da ngaa pare naan ndox. waaw ma non dama jour boobu xam nga rek lu ma. comme xaw ngaa dee. xeex ba pare naan ndox moom ku ko def. du cadre boobu sax. xam nga rek boo xeex affaire li ngay génne sa ay bon yeeg affaire wala comprendre nga fu ma yow. comprendre naa waaw. noonu la demee quoi fa laay wax. saaga yeeg affaire yooyu. waaw wax yooyu mais wax yooyu moom mënut dog nee na da ngaa sonn rek. waaw kon waaw man. physiquement yow pare woo woon pour xeex. waaw sëñ Fallou kon loo wax loolu la. macha allah am na solo. lan nga ñuy may ci koor gi. ban saar nga ñu tari waaw ban saar nga bëgg. bu la neex. du ma la tànnal di la indil problème. non am na mënoo ma indil problème ma. waaw ban saar nga ñu may ñu saar rek boo ñu may bëgg na. mënoo ma indil problème. waaw taril benn saar.
lam yakun lazina kafaru min ahli kitaabi wal musrikiina munfakiina hattaa ta'tiyahum bayyinatun min Allaahi yatluu furqaanan mutaharratan fiihaa kutubun qayyimatun tanazzalu maa kuntum faruuhu bihaa bismi rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri wa maa kafarta lazina uutul kitaaba illaa yëpp boole nga ñaari saar de boole nga ñaari saar de man saar barke yàlla lam yakun ni nga jël ak innaa anzalnaahu waaw ñoom ñaar nga boole def ko benn déedéet yow da nga tari lam yakun ni ba ci digg nga indi innaa anzalnaahu déedéet non kon nan génn foofu kuy ndogu looy ñaan déedéet lan kuy ndogu ba téye sa tàndarma man ñaan ngay ñaan maanaam bu ndogu jotee ñu ne dog jot na yow bàyyi ma nga naan ñaan foofu dafa am ñaan da ngay am na ñaan kay allahumma laka sumtu waaye yooyu ay allahumma laka sumtu xam nga lan ak waaw ba ma waay gaane ñun ay doomu jullit lañ koy gaan ñu dañoo jàng alxuraan déggoo ma de voilà xëy na mën nañoo fàtte comme raa bay ay fàtte yu ndaw nii waaw nga jàng nañ alxuraan de kontaan naa ci yow waaw tey ma laa bett ndax yàllaa ne fi naari jëxal na ma xaalidiina fiihaa abadan radiyallaahu anhu wa radoon an zaalika liman xashiya rabbahu waaw kon ñun jàng nañ alxuraan ay naar nga ragal moo tax ngay wax déggoo lu ma la wax ne ay borom xol yi rafet lañ nag ñun Pikine moo ñu ñor Pikine lañ bëgg lu dul Pikine ñun bëgguñu la ndeysaan voilà kon nañ ànd bokk ndey bokk bàyyi mais bu mënta doon dëgg na ku nekk écarté wu ku nekk écarté wu mooy lan ku amati combat bu kenn dem waa Pikine maa lañ ko wax bu kenn dem boo leen gisul ñu bokk ndey bokk bàyyi di entraîné suñu biir di contact suñu biir mais pourquoi loolu mënta am war na mën a am de Ama Baldé maa ngi la koy laaj maa ngi lay laaj Boy Niang maa ngi la koy laaj Eumeu Sène maa ngi la koy laaj Sokh maa ngi la koy laaj L'an 2000 maa ngi la koy laaj Pokola maa ngi la koy laaj Prince maa ngi la koy laaj maa ngi leen koy laaj Ndiaga Thiam maa ngi leen koy laaj waaw lan moo tax mënu leen ànd seen biir contact bu leen ñu rey loolu bu amut ku yéen ku ci amati combat ku ko ci bañ billaay walaay boo ci amee combat Pikine bu kenn du dem te dinaa woo presse bi yëpp ne diw moo bañ loolu dëmm la boo amatee combat bu kenn dem macha allah waaw ñun wootewuñu violence wootewuñu xuloo wootewuñu naka su dul noonu ànd bokk ndey lañ woote pire 100% Pikine lañ nag lañ teg amul 200% amul dara pire 100% Pikine ànd bokk ndey bokk bàyyi macha allah di ànd di contact suñu biir di ànd entraînement suñu biir ñuy wane image yi mu doon lu dëgg mais loolu bu amul après koor gi billaay walaay yéen mbër yi la yéen laay waxal li ngeen xam ne ndeyam lépp dëgg la jaajëf